salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax Abdou Khadir Kébé tey nag dama ñëw tey ji bëgg a waxtaan ak yéen tuuti ci sama menn mbokk moo xam ne dafay ñëw di sama xarit di sama wëllëre di sëñ Samba Sarr sëñ Samba Sarr nag taalibu sëñ Cheikh Say la di jëwrinam fii ci impôt domaine doone nag ab ex inspecteur des impôts et domaines bu nekk en retrait ñëwoon fi nag di kilifa moom ci jëm boppam itam yàlla dogal na ci loxoom le Sonko Ousmane Sonko mii nga xam ne yàlla def na ko tey muy premier ministre di kilifa gu mag ci réew mi ñu xam ko ci politique yor Pastef ci moom la defee stage ca Pikine ci impôt domaine ba nekk ci Pikine tey nag dañuy waxtaan mu wax ma lu am njëriñ ma ne ko lii nag dafa war a doon loo xam dañ koy partagé ñëpp dégg ko pour mu dolli confiance bi nit ñi am ci ki leen di diriger nga xam ban genre nit la ndax lii bi ma koy wax waxewu ko ci politique waxewu ko ci dara daf dañuy waxtaan ba egg ci mu wax ma loo xam ne man wax dëgg yàlla impressionné na ma lool kon sëñ Samba maa ngi lay nuyu bu baax a baax. sëñ Jil yow da ngay sama xarit di sama sëriñ di sama kóllëre ñu yàgg lool yow mënuma laa bañal dara dañoo toog na bu ak chapitre ci Ousmane Sonko yëg goo ko yëg fonk goo ko fonk ak bëgg goo ko bëgg ma jox la ci benn seede lii moom man moom ak yàlla ak ka ma yónni woon ànd ne ko ànd leen ñu dem won la terrain bi dañ koo mayeenu bàyyi ca sébi xotaan ca booru école sébi ponti bu njëkk bi ñu def commission ñu may ko 30 000 mètres carrés mooy 3 hectares directeur woo ma ne ma bindal ko bàyyam mu ñëw ak carte d'identité mag yëpp ma bind bàyyi ba mu jeex ñu war a nekk di lire mu ne ma doyen teg ma booleeg géomètre ma dem xool terrain bi ma ne ko foofu amul benn problème ma boole ko ak benn géomètre ñu dem ba ca foofa man xam nga géomètre ay xam ba mu eggee fekk na fa benn màggat bu ànd ko sëtam mu laaj ko kooku ne ko fii de ba bàyyi kii nga fekk fii tool ba muy tool nii laa tàmbalee bay tool bii mu ne ko fu mu tàmbalee mu defe daal mu ne ko fii la tàmbalee feefee xaw ma kànja xaw ma daal lu ñu fa bay mu dellu si daal di wax ma ne ko gis nga tey mu ne waaw gis naa ko mu ne ma ana bàyyi ma ne ko ñun mu ne ma mën naa ko xotti man ma tiit boobu kat damaa jàpp ne xanaa da koo xeeb waaw bàyyi nga xam ne wut ko ba am 30 000 waaw ma ne ko xotti mu ne dama koy xotti du ma ko jël ma ne teg xamatuma lu may wax ndax man dañ maa jox ndigal rek ne ma jox ko ma teg mu ne ma doyen ñii dañ ma bëgg a booleeg yàlla du ma ko fàtte mukk ñii dañ ma bëgg a booleeg yàlla ma ne ko ndax kan mu ne mais moom liñ ma jox maa ngi fa fekk genn màggat boo xam ne ma nga ànd ko sëtam mu ne ma kii ba ma ko ba papaam di toll nii laay bay fii ba léegi ñu bëgg a nangu kooku ci ma ko jox man soxlawuma loolu dëgg la ma ne ko mu ne ma xotti ma ne ko yaa ko moom de ma xotti ma def ci sama poubelle nii la demee fi mu ne nii la defee allahu akbar xam man nag politique gu ma man soxlawuma dara ci politique wutuma dara wutuma poste wutuma dara mais su may wax yàlla doo nga tax may wax dëgg la dëgg la lii may wax wax naa ko Abbas Fall moo ne ba sama bureau wax ko oustaz boobu ñu jàppoon nettali naa ko moom kooku sax war na ko ci rajo loolu mosuma ko dégg nag géomètre ba ma àndoon ak moom tey ji bu ma neexoon moo ko wooyee nii mu confirmer la ko loolu day wane nag moom mu wax dem dëgg yàlla directeur ba mu génnee ba sori tuuti rek directeur woom dama ànd sa boy di signé nag ma ne ko signé wala kii daf ñuy fontal ma ne ko wax te ngaa bàyyi ba bis rek waxal kat du ma la wax bàyyil ba mu ñëw dina la wax fa la lépp doxee tàbbi géej kenn waxatul ca terrain loolu day wax dëgg yàlla moom day loo xam ne amul kee man mii maa ko waaw yow loolu kay loolu daa doy sëkk man xam nga ñun ñi ñëpp dañuy dégg ñuy nettali moom am na sax buñ ko mës a dégg mu waxal boppam ne man damaa jub te damaa jub moom dama ko mës a dégg fenn moo tax maanaam wax ci jaaxaloon ma waaye nii lii nag day wund dëgg nag ak jub man mii moom te ñun Sénégal nag mii maa la koy nett waaw te ñun nag Sénégal son problème ak jub la woon ndax réew mi am na lépp waaye ñu jubadee fi nekk
rek di jël réew mi di ko jariñoo kon nag na sunum xel dal ki mel nii moom ku ne sañ na cee delloom xelam loolu daal moom waaw loolu daal lañ bëgg a wax dégg naa kii man nii ko def waaw leer na nag jërëjëf jërë ngeen jëf